salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziyaare ñëpp di baalu ñëpp àq xaw nañ fi géej ndax julli gi donc ñu ngi baalu ñëpp àq depuis bi ñu defee suñu plateau tabaski ba léegi mais ñu ngi woon ci liggéey bi nag donc ñu ngi nuyu bépp kilifa diine kilifa aada yi nga xam ne ñoo nekk si réew mi ci àdduna bi yëpp di sàkku si ñoom ñaan à chaque fois ñu wax leen ñu ñaanal ñu ngi yaakaar ci ñoom donc di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Wakaam ndey ji réew saltige bàyyiwu ñu képp koo xamante ne kilifa aada nga rek bu nekk ci biir réew mi ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi nga xam ne ñoo féete ci côté diaspora bi nga xam ne dañuy seetaan à chaque fois bàyyiwuñu waa sous région bi ñi nga xam ne ñoo nekk aussi ci dëkk bi yëpp bàyyiwuñu kenn surtout Wakaam gi ñu dëkk ñu ngi nuyu ñëpp fépp fu kilifa ne rek ñu ngi lay tàllal suñu loxo di la nuyu bàyyiwuma suñu waa kër suñu waa koñ fépp foo xamante ne ñi ngi fa toog di seetaan Jama TV ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare tey nag comme niñ ko daan defee à chaque lundi rek di def thème waxtaan am si invité donc balaa ñuy ñëw ci thème bi nag dañuy am nañ fi invité boo xamante ne defe naa bu ñu ko wanee kenn du ko présenté kenn surtout Wakaam gi mu dëkk ñëpp xam nañ moom mooy kan donc damay bàyyi nga xam ne moom dina présenté boppam ñu wane ko moom mooy kan sëñ bi dalal naa la ci plateau Jama TV. والسلام على إمام البرايا مصطفى خلف مثله لا يكون وعلى آله وساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وزبير وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن جراح وحمزة وعباس وجعفر وعقيل وحسن وحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين أي ورضي الله عنه عن شيخ الختم تجاني الممد جميع أولياء الله طرر من لدن آدم إلى نفخ الصور ورد تاما عن خليفتهما ووارث سرهما بالإطلاق أبو إسحاق شيخ الإسلام سعادة الأنام صاحب فائدة آخر الزمان القائل كفيت سحابي في طريق الأناء فكلهم بالجذب نال المنى ولم يكن للأقطاب قبلي مثل ما لذا العبد من فيد يروق السناء وأشكر ربي ليس السر آخر فأصغر اتباع إلى الفناء كن يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المقدر فلتأتي فيه بنظر تأتي لنا بزهر نيجي nuyu mbooloom yëpp di sant yàlla bu baax di kontaan ci teew biñ teew fii mu nekk sun yoon bu njëkk di ñaan yàlla na nekk njiglaay yàlla na nekk ubbeeku te waa Jama TV dëgg-dëgg kontaan nañ ci ñoom ndax télé la boo xam ne ñu ngi yee nit ñi di leen jàngal di jox nit ñi information yu wér donc ñu ngi ñaan yàlla na yàlla def ko mu nekk télé bu sax bu yaatu amiin yaa rabbi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke alquraanul karim soxna Njuufa ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel di wax ne dëgg-dëgg ñu ngi suivre sa émission yi saa boo koy def ñu ngi koy suivre waaye wax dëgg yàlla lépp jaar na ci yoon moo tax kontaan nañ ci yow bu baax bon ñun nag fii ci Wakaam lañ nekk fi lañ toog nekk muqaddamu Cheikh Ibrahim ci ndigal boo xam ne mu ngi jaare ci Cheikh Mouhamadul Axibu di doomu Cheikh Ibrahima moo ñu jox ndigal ñu toog fii pour liggéeyal faydu Mawlana Cheikh Ibrahim bi dëgg la xam nañ ne faydu Cheikh Ibrahim liggéeyal ko nekkul lu yomb lu jafe la waaye ñu ngi ciy jéem luñ mën ak mbooloo mi nga xam ne moom lañ àndal kon ñu ngi nuyu waa Wakaam yépp rawatina comico bi nga xam ne mooy sun bërëb ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan télé bi ak fu ñu mën a nekk rek ci àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ba ci nekk ci biir réew bi fii nii Sénégal ak biti réew ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen bëggee kon di wax ne tey ñu ngi Jama TV incha allah kon ñu ngi
tënk kàddu yi foofu rek ñu wéyal jotaay bi incha allah. macha allah macha allah macha allah macha allah nee naa invité la moom ñàkk laa invité erreur la waaw muy Boubacar Diallo ñu koy wax Cheikh Boubacar Diallo moom di nit ku baax macha allah defe naa li ma wax rek si waa Wakaam bëri na ñoo xam ne fudul Wakaam sax ñëpp xam nañ ko donc muy nit koo xamante ne ci dëkk bi la nekk di def lu baax soo amee sa problème ñëw ci moom yàlla dogal mën na saafarawu te doo la nga foog ne moom la lay laaj du la ko laaj di def te yàlla tax kon genre yu mel nii dafa baax des fois sax ñu leen di woo ci plateau yi ñuy toog di yokk xalaat yi rafetlu nañ teewaay bi bu baax ndax ku ne xam ne jot amul surtout période bii nga xam ne moom nga toll yaa ngi dëgmal loo xam ni lu am doole la ci yow muy samedi jege bu bëgg a dee te terewul yaa ngi bàyyi say itte ñëw wuy suñu xam naa dinañ ci ñëw après pour gën a waxtaan ci programme bi mais comme niñ koy defee à chaque fois rek dañuy def ay thèmes par lundi di ci waxtaan donc thèmes yi nag thème bu ne def fiy jaar ndax thème àdduna rek la ñuy waxtaanee li ci biir kër yi ci mbedd yeeg li ñu dëkkal à chaque fois ci loolu rek la ñuy wax tey nag ñu indi nay nag mooy ki nga xam ne am na ba pare te du joxe ndax xam nga dañ ne bukki dañ ne ko demal indil ma ku nay mu dem indi ku ñàkk du noonu la. waaw wallaay noonu lañ koy léebee. waaw mu dem indi ku ñàkk xam nga boo ñàkkee mënoo joxe. kooku nayul dafa amul. waaw léegi nag fi ñuy waxtaanee mooy nay sëñ Boubacar dafa dugg ba ci dangay nekk ak sa njaboot mu leer la ne yor nga sax loo leen jox. waaye bu ñu la laajtee rek nga yërëb say poos ne leen fii dara nekku fi amaana danga koy yor mais génne joxe mënoo ko donc dafa xaw a jege cadre Samba Allaar aussi ndax it ñaar yooyu benn mënu ci dem ndax ki yor nanguwul jox waa këram boo génnee